Seydina kooku mooy sunu sang Muhammadin turo mooy Muhammad wala ali salaatu gi ni ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak ay saabaam yëpp fi laali fi cëddina wala ma ali ak delluwaa ba te muy ëllëgee ma xeeb mu ne wàccal yàlla nga def yow yàlla xayaati sama dund gépp masara muy mbégte li na bi ñeel yonente bi yaa man yow mi nga xam ne bii ci darajaam ka fayte nii ci nga ma fegalee madara li nga xam ne mooy ak lor moo tax mu ne wàccal yàlla na nga def buróor yi baaxee gi may baaxee waalidaya sama ñaari way jur waasila muy aji yegg ilayhima jëm ci ñoom ñaar xayru buróor yi muy ngën ci ak baaxee xaasila goo xam ne aji xàgg la ci ñoom mu ne wàccal yàlla nga def jamiima mboolem lépp loo xam ne jaxaltoo def naa ko alburóor ci ay xeeti tiraanga ak mbaax lépp loo xam ne def naa ko di wàlle den ñeel sama ñaari way jur xayra sax yi na doon ngën ci jëf jiiw wasuróor doon ay mbégte mu ne wasaytanaa dénk noonu moom yàlla bi waalidina ñeel suñu ñaari way jur husna ak rafetal yaa man yow mi nga xam ne jaxalte ni yaa ma def asna may ki gën a kawe xadiman ci ñi nga xam ne dañuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaa ma def loolu bëri na lu mu ko wax ci xasida gi yaa ma def ma gën caa kawe ci ñi nga xam ne dañuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñaanaloon ñaari way juróom mu ne icci yàlla na nga fay ani jëlee ci man mu mel ni maa ko def waalidee sama ñaari way jur nang ma leen fayal manuma leen di fay de nang leen fay xayran ay yiw yoo xam ne yëkku suru yu bëri lañ nekk yu bëri lay nekk kenn du ko mën a kont yaa xaalixan woo naa la yow yàlla mi nga xam ne yaay aji bind maa siqtu lu la neex waaye nag yaa moo assiru yaay aji gënal ci yaay aji ëffal yàlla moo bind lépp waaye ku ko soof moo yëkkati ko teg ko ci kaw ñi moo tax mu ne ko yaa xaalixan maa siqtu yaa moo assiru yow yaay aji bind lu lu sopp waaye yaay aji gënal lu lu sopp kon nag maa ngi li ñaan di xaqi wàccika ci xaq sa jëmm ji alkarim ji aji tedd tahiri na nga laabal kulliyati sama lépp waaye wa mahiri na nga ñawal alqalba xol ba mi nii ci man sama xol na nga ko namu ba mu ñaw nga xam ne dara du ci nekk lurut ab maxrifa ak xam boro bi tabaaraka wa taala moo tax ma ne maa ngi lay ñaan bi xaqi wàccika ci xaq sa jëmm ji alkarim ji aji tedd tahiri na nga laabal yow yàlla kulliyati sama lépp lu bokk ci man rek na nga ko laabal waaye nag wal xal wa mahiri na nga ñawal alqalba xol ba mi nii ci man sama xol daal na nga ko ñawal ba nga xam ne maxrifa rek moo ciy nekk muy xam yàlla mu ne yàllaahu yow suñu borom woo naa la yaa rahmaan yow mi ngi xéewalaa kon bépp bi ndéef ci àdduna yaa rahiimu tey ajjëram ku la soob ci alaxira yaa maliku yow miy buur yaa xudduusu tey sellaakoon bi yaa mukarimi yaa yow miy aji teral la ji tey yaa ki ma teral mu ne yàllaahu yow suñu borom woo naa la yaa rahmaan yow mi ngi xéewalaa kon bépp bi ndéef ci àdduna yaa rahiimu tey ajjëram ku la soob ci alaxira yaa maliku yow miy buur yaa xudduusu tey sellaakoon bi yaa mukarimi yaa yow miy aji teral la ji tey yaa ki ma teral mu ne ko lakka ñeena la yow kott yow yàlla sukóor yi samay cant abadan ci luy sax ba faw waxam di ak sama cantug cër ak sama cantug làmmañ yow kott la ñeel du mu ko def keneen ku dul yow mu mel ne dañ koo laaj waaw lu tax nga ko jox yàlla rek te mën koo jox mbindeef yi mu ne ko yaa asimi yow yaay kii ma musal min xatte in ci njuumte waxam di ak tay Sëñ Tuubaa nee na mosuma juum mosuma tay mu ngi yow suñu borom sëli yàlla nga doolu xol salaatoon doolu xol goo xam ne tunna wiru dana leeral kalkali sama xol waaye wa tuslihu dana defar mooy dana yéwénal al badana sama yaram yaa musa wiru yow aji mellal gu la sopp waaye nag mu ne ma asalaami naan ko sëlmal goo xam ne saahibin aji dàq la mu dem bi daa li nga xam ne mooy jàngoro muy feebar li xayri saatiya mu jëm ci furut sama jëmm waaye nag mahal day ànd ak noon yi ba tey moo tax ne alal mu jëmmali salaatu wasalaam googu yàlla na nga ko sotti ci kaw yi nga xam ne yow yàlla mooy ku ñu taaral yàlla ko taaral aljamilil basari mooy taarut biddee fi alhasani mooy aji rafet ji alahsani mooy ki gën a rafet muxtil busari mooy aji joxe mbégte ji tabarkal képp ku am mbégte rek ci mbégte yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bekkoon mu ne Seydina kooku mooy sunu sang Muhammadu tur mooy Muhammad wala ali salaatu ni ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saabaam yëpp fil haali fii cër na wal maali ak delluwaay bi tamit liggéey ba xiyam ba léegi mu ngi wéy ci ñaan yi wahab liya taawila wa tafsira waliya yasiran huma taysira mu ne yow suñu borom waxab yàlla na nga may liye ñal ma ak taawila taawil ga wa tafsira ak firima muy tafsir ga waaye wa yasiran huma yàlla nga leen jàppandal ñoom ñaar liye ñal ma taysira ak yombal mu ne waxab liya maa ngi ñaan nga may ma ak taawila taawil ba wa tafsira ak tafsir ba waaye wa yasiran huma maa ngi lay ñaan nga yombalal ma leen ñoom ñaar liye ñal ma taysira ak yombal mu ne wax sim yàlla na nga ñoŋal xaqaa idi sama pas-pas waaw sama pas-pas na nga ko ñoŋal fa tabarkalla mahal aqwaali àndu koog samay wax sama wax yëpp noo doon wax yu ñoŋ yoo xam ne yaa koy ñoŋal yow yàlla wa jumlatil afaali àndu koog mboolem samay jëf yëpp wala axwaali ak samay mbir yëpp sama melo yëpp fa tabarkalla
moo tax mu ne wa xuddi yàlla na nga womat lil makaarim ñeel tedde nge al axlaaqa jukko yi tedde nge jukko yëpp nekk ci man Sëñ Tuubaa wal taq ni ta nga fegal ma ak dalaala réer wal imlaaxa ak ñàkk lu bon mu ne waxab maa ngi lay ñaan nga may yow yàlla lii ñeel ma fil kitaabi ci biit alquran wal hadisi ak ahadis yonente bi nanga ma ci may maa loo xam ne lam taxus fu amut ko woon lam taxus fu làqut ko woon asaali woon way baax ñi nga xam ne xat lii ñoo ma fi jiitoon alquran ak hadis daal may ma mu ne waqarix yàlla na nga xottil li ñeel ma alxaadaati ay xaada fil fu noonu ci biit fànn yëpp yaa waahiba yow yàlla muy aji maye al mushar yu feeñ yi wal makku noonu ak yu nëbbu yi mu ne yàllaahu yow suñu borom woo naa la yaa rahmaanu yow muy xéwalaa kon bépp bi def ci àdduna yaa rahiimu tey ajiram ku la soob ci àlaxira yaa maliku yow muy buur yaa xudduusu tey sellaakoon bi yaa mukarimi yaa yow muy aji teral la ji tey yaa ki ma teral mu ne ko salli salaatan lii tusahi xiw xoloom anafiaati bi ka innaka al alim mu ne yow suñu borom salli yàlla nga dolli xéwal salaatan dolli xéwal goo xam ne tusahihu dana wéral lii ñal ma alolom xam-xam ya anafihaati yay aji jëriñe bikka ci sa kattan innaka naka yow al alim yaay xamaakoon bi ta peeg mboolem xam-xam yi waaye nag mu ne mahasalamin gis nga salaatu googu nga xam ne moo may xam-xam yi ak njëriñ yëpp mahasalamin na ànd ko sëlmal goo xam ne yusahihu dana wéral mooy dana may lii ñal ma alhamal doom asaaliha juy aji baax alla ci doom ji nga xam ne yukamilu dana mottali al amat bi nga xam ne mooy moom laa bibét mu ne salaatu ko ala lati quttu lahu midaadi maa qilaamin qaadaha widaadi mu ne ala lati salaatu ko na nga ko sotti ko yonente bii nga xam ne quttu womat naa man Sëñ Tuubaa lohoo jëmee ci moom midaadi sama daxaji maa qilaamin ànd ko sama xalima yi waaye qaadaha womat na leen ñoom daxaji ak xalima gi yëpp widaadi sama cofeel mu ne womat naa sama daxaji nag ak sama xalima gi yëpp jëmee ci yonente bi li wàcc ka ngir sa jëmm ji yow yàlla alkarimi ji aji tedd yaa rabbi yow sama borom ci nii na ay xat laa ko def nag ay xat laa ko def waaye nag xat dan doon ab jaam bu lay jaamu xadiman doon koo xam ne day sax dàkk di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye wakka fayti ni yaa ma fegal al anin lépp luy neen moo tax ma ne xat daan mbir moom ma nekk di ab jaam xadiman boo xam ne day sax dàkk di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye wakka fayti ni yaa ma fegal al anin li nga xam ne mooy neen yaa ma fegal lépp luy neen ndax kuy tagg yonent bi di jaamu yàlla kooku doo jublu neen kuy def neen sax du lu jublu mu ne sayyidina kooku mooy sunu sang Muhammad toro mooy Muhammad wala alayhi salaatu bi ñëw ba ci waa këram wa bi ak saabaam yëpp fii xaali fii cër na wal maali ak delluwaay bi tamit li yomul xiyam mu ne xutta xaqaa idiya ma axwaali wa xamali lil xayr kal axwaali mu ne xutt woo mat naa xaqaa idiya sama pas-pas ma axwaali ànd koog samay wax wa xamali ak sama jëf lil xayr jëmee ko ci yu baax képp kal axwaali ni ki samay mbir itam noonu laa ko defee mu ne yow suñu borom tabaraka wa taala askanta dëkkal nga ma fil makaarimi ci bi tedd ngekk axlaaqa jukku yi yaa man mahaa yow mi nga xam ne yaay ci far ci man al qurbata tumuranke wal imlaaxa ak ñàkk mu ne yàllaahu yow yàlla woo naa la yaa rahmaan yow muy xéwlaa kon bépp mi ndéef ci àdduna yaa rahimu tey ajëram ku la soob ci àlaxira yaa maliku yow muy buur yaa quddoosu tey sellaakum bi yaa mukrim yaa yow muy aji terale ji te yow yaa ki ma teral mu ne ko karamtani teral nga ma bi kaw ni ka ngir sax nekk alkarima ji aji tedd wa qutta ta woo mat nga lii jox ma an nusrata ak ndimbal wa takrima ak tirange yi yëpp jox nga ma ko tabarika la moo tax mu ne sëlli yàlla na nga julli yow yàlla salaatan julli goo xam ne laa tujaariha du rawanteeg moom julli googu salaa baatab julli ba tey waaye gis nga moom salaata kooku tu sox sifu dana dàq alxulaa noonu yi nga xam ne dañ maa bañ ilaa si waa nax yi ñu jëm ci fudu sama wàlla waaye nag mu ne maa salaam yi naandu koog sëlmal goo xam ne yu sa yurut dana yombal ba faw lii ñeel ma alxasir yu jafe yi maanaam kon salaam gi damay yombalal yu jafe waaye salaatu gi daf may dàqal mboolem sama noonu bu mu bañ waaye nag salaam gi moom daf may yombalal yu jafe yi waaye nag mu ne gis nga salaatu wa salaam googu salaatu googu nga xam ne daf may dàqal ñi ma bañ ñi jëm ci ku dul man waaye salaam googu nga xam ne daf may yombalal yu jafe yi ba faw nga xam ne du ma mos a bëgg lu jafe mu ne alal lati yàlla na nga ko sotti ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne bii ci darajaam almasiru dox ba lakka jëm na ci yow intaha daytal ba mooy daal dox gi ma dox jëm ci yàlla ci daraja yonent bi la sayidna mooy sunu sang muhammadin turo mooy muhammad wal ali salaatu di ñëw ba ci waa këram wa sox bi ak ay saabaam yëpp fil haali fii céer na wal maali ak delluwaay bi tamit li jëmal xeam mu ne waccaal bi nafsiya ma hawaaya aw nay ni li bikka ala taqwaaya ba tey muy ñaan gu am solo moom it mu ne waccaal yàlla na nga def fekk sax def nañ ko bu yàgg bii ci darja yonent bi nafsiya sama bakkan na nga ko def ma hawaaya ànd ko samay bànneex xaw nay ni muy ñaari way dimbale lii ñeel ma bikk ci sa kattan xaalaa taqawaaya ci li nga xam ne mooy ragal yàlla mu ne waqutuma ñaar yooyu mu limoon léegi muy bakkan bi ak bànneex bi mu ne waqutuma na nga leen womat ñoom ñaar
bi xayri xayrin jëmee leen ci ngën ci yu baax yi ngën ci yiw yi lil jinaani ba keroog may tàbbi aljana waaye wax sin yàlla na nga ñoŋal kulliye sama lépp wala tunawir yàlla na nga leeral lii ñeexal ma aljanaan xol ba te mu jublu ci xolam bi moom jëmi sëñ mu ne wal tax si mi yàlla na nga ñoŋal alxal ba xol ba minal aqyaar yi ci yu ñu siib yëpp maanaam daal jëmmi xolam yi nga xam ne yàlla taamul ko ci biir xol ndax wax naa axyaar yi mooy yi nga xam ne taamuñ ko ci xolub nit ki da ko yàq mu ne na nga ñoŋal sama xol ba nga xam ne lu ñu sib du ci dugg moo tax ma ne wal tax si bi na nga ñoŋal alxal ba xol ba minal aqyaar ci lépp lu ñu sib wàccal yàlla nga def xayaati sama dund gépp bu saral axyaar yi muy mbégteem tànneef yi nit ñu baax ñi nga xam ne ay tànneefu yàlla leen tànnal boppam ñooñu ñëpp sama dund na doon ci ñoom ak mbégte mu ne wasxal yàlla na nga soxlaal loo xeddaaka say noon bi si waa madarati ñi jëm ci fudut di ma lor yaa baax naan woo naa la yow mi nga xam ne yaay kifee sax ba faw ab xayitali saxalal nga ma masarati li nga xam ne mooy mbégte te mooy mbégteem sunu borom moom jëmbi sëriñ bi la ko yàlla saxalal nga xam ne fu mu toll rek day bég ndax yàlla dootul wàcce benn dogal boo xam ne naqat na ko moo tax mu ne isaar yow yàlla na nga seedal lii ñeel ma bi sukuri sama cant lakka ñeel la fii rajab ci biit weeru rajab alfardi moom mi nga xam ne mooy aji wéddi te ñu koy wax rajabul fardi rek ba fii si waaw ak lu dul weeru rajab sax nang ma ci seedal sama cant yi ma lay cant yaa mu di man yow mi nga xam ne aji saxalal nga dàkk lii ñeel ma alxajab li nga xam ne mooy ay kéemaan mu ne xawliya sama wax fii ka nekk na ci yow mooy jëm na ci yow rek al yow ma tey jii te lastu unq si déet may feeg man Sëñ Tuubaa sa naa a baaqin samaw tagg la yow yàlla mi fee sax ba faw kaana nekkal nga lii ñeel ma yaa mux si yow mi nga xam ne yaay aji feeg lépp te kenn mënul laa feeg yallaahu yaa rahmaanu yaa rahiimu yaa maliku yaa qudus yaa mukrim yaa yallaahu yow yàlla woo naa la yaa rahmaanu yow muy xewlaa kon bépp mi def ci àdduna yaa rahiimu tey ajiram ku lu soob ci àlaaxira yaa maliku yow muy buur yaa qudus tey sellaa kon bi yaa mukrim yaa yow muy aji ter la ji tey yaay ki ma teral